daw si leen gaaw ngeen abonné ci site bi ngeen taamu di Siweul TV waaye bu leen fàtte mukk bës cloche bi ngir ngeen di mën di jot suñuy programme foo leen mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew. ko ba yegsi ci jotaay bi ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax di leen sant ci turu waa Daara ca kanam ñi nga xam ne ñoo organisé bis bi ànd ak loola it seen mbokkum taalibe seen mbokkum daara Abdul Xuddus Sill muallimul Quraanil Karim fas yéene ñëw leeral leen jotaay bi ak programme yi ni nga xam ne noonu lay doxee incha allahu taala bu ko defee dañ leen di leeral jotaay bi ni muy doxee ba nga xam ne kenn ku ci nekk da nga ko bàyyi xel ndax ponk yépp rek yitteel na ab jàngalekat waaye jàngalekat bu nekk it am nga ponk bu la ci gën a yitteel. kon ñu maase leeral programme bi mooy naka lay tëddee bi ci jiitu mooy dañuy waxtaane lan mooy jikkoy jàngalekatu alquranul karim waxtaan woowu ki ñu koy defal di a cheikh docteur Mouhamadul Moustapha Diop Ndar moom mi nga xam ne moom moo doon def darsu yi nga xam ne moom lañ doon jàngale ci biir groupe yi moom moo ko doon def incha allahu taala ñëw na xëy na ci kanam tuuti dana yegsi ci jotaay bi ngir jàngale ñu lan mooy ji koy jàngalekat te loolu jàngalekat bu nekk war na koo xam ñaareel tomb bi mooy danañ jox Cheikh Abdoul Qadir Diop mu wax ci turu mbooloo mi nga xam ne ñooy waa Daara ca kanam nga xam ne ñoo organisé woon dawratu takwini muallimil Quraanil Karim buñ ci jógee danañ jox Cheikh Mouhamadou Bassir Dieng xaadimul Quraanil Karim moom mi nga xam ne mooy naaibu dawra di mooy naaibu ar-raisu dawra di Serigne Cheikh Kane Bachir Mouhamad Bassir Dieng mi nga xam ne mooy vice président bi moom it danañ ko jox kàddu incha allahu taala mu leeral jéegu yi nga xam ne waa Daara ca kanam def nañ ko bu loola jàllee danañ jox kàddu waa rabitatul madarisil Quraanil Karim bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem jàngalekatu alquran yi nga xam ne nekk nañ ci région de Diourbel ak ci yeneen région yi ko yi wute yi buñ ci jógee danañ jox as-sayyidatul muhtarami soxna Mariama Jaxate moom it mu leeral ci kàddu soxna yi nga xam ne nekk nañ fi buñ ci jógee danañ jox Cheikh Kane Bachir moom it mu leeral moom mi nga xam ne moom moo doon organiser dawra bi moo nekkoon njiital liggéey bi moom it mu leeral ci turu mbooloo mi yëpp buñ ci jógee danañ joxe ijaasa yi ak shahada yi daal di def ñaan daal di yeewiku ba beneen yoon incha allahu taala alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma baynahum ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. gannaaw loolu ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ci pàkk bu tedd bi nuyoo bi gën a tedd te gën a mat te di ko defee ci duru mbooloo mi nga xam ne mooy daara ca kanam di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu kàttanal ko te dëgëral ko te yàggal ko ci kaw suuf banaal yim am yépp ngir liggéeyal lislaam ci toolu Sëriñ Tuubaa bi suñu boroom may ko mu mën koo àggale ci nam gën a mate te gën a rafet te ñu ànd ko ak moom naal yi nga xam ne it tàmbali na ko mu jëm ci wàllu jàng ak jàngale yàlla na ko ci suñu boroom gën a dëgëral te àggale ko ca na mu gën a gaawe te gën a mat te gën a rafet ci barke borom Tuubaa ginnaaw loolu itam ñi ngi sant Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop ci taxawaay yoo am solo yi nga xam ne doon na ko taxawee ci dawra bi ndax yëg nañ ne def na ci itte yoo xam ne ni mu xate ak war-war yi war ci kawam ni mu baree ak jot gi nga xam ne jox na ko dawra bi day wone ne lu ko itteel la kon ñi ngi ko ci sant yoo xam ne am na tàmbali waaye amul yem ci duru mbooloo mii di daara ci kanam ak ci turu sax sëriñ daara yépp di sant itam ñi nga xam ne ñoo doon taxawe dawra bi ci wàllu jokkoo yi ngir ñi nga xam ne ñoo ko doon topp mu mën a agsi ci ñoom ñu mën koo topp na mu ware la ca war ci ay laaj ak ay tontu itam ñu koy jaarale ci seen biir ci seen diggante ba muy agsi ci ñoom ba mel ni ñoo xam ne dañoo bokk benn ëtt di jokkalante ak di jàngalante loolu itte la ñu boole ko ak war yi nga xam ne war yi nga xam ne war na leen ci seeni daara loolu day tegtale ne joxe nañ lu gën a bari wala joxe nañ lu soor ci ñoom ngir mën a taxawaay boobu di sant itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon topp muy sëriñ daara yi nga xam ne ñoo ko doon topp ñoom ñëpp mooy ñi nekk ci biir réew mi mel na ni sax gis naa ci ñoo xam ne ñi ngi ci biti réew mi ak fu ñu mën a nekk rek ci biir réew mi ci régions yi Sénégal yëpp mën nañoo wax ni fu ci nekk rek am na sëriñ daara bu fa nekk boo xam ne mi ngi doon topp dawra bi ñoom it loolu ñu ngi leen ciy sant ndax xam nañ ne kuy jàngale wala kuy laabire da nga soxla ku déglu sa laabire kuy jàngale it da nga soxla kuy jàng kon taxawaay boobu ñu ngi leen ciy sant tey ñaan li nga xam ne jàng nañ ko ci suñu borom defal leen ci barke te def ko muy bunt boo xam ne ci la sëriñ daara yépp di daje ba dajaloo ci benn ëtt mën a def daara mu mel ne benn daara yi ci Sénégal yépp mel ne benn daara bay bokk fu ñuy tàmbulee bokk yoon wu ñuy jaar bokk itam fu ñuy jeexale loolu am nañ yaakaar ci ne taxawaay bii ñu taxaw ci dawra bi ak taxawaay yu demee ni moom bu dee am danañ dem ba àgg foofu te loolu lu am solo la ci doxiinu daara ndax ku ne xam na ne daara fi mu jaar ba agsi ci ñun fu bari la suñu mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yoroon daan nañu sonn lool ngir mën a jàngale alquran bari na itam ay mbir yu ñu daan gaaral ci seen kanam yoo xam ne su fekkoonte ne bi yaafus nañ toog rek kon yi ñun téere bi nii ñu agsee ci ñun kon loolu du am te loolu doy na ci tegtal rek bis bii ñuy jub si muy màggalu Tuubaa gii di waaj a ñëw sabab li tax ñu koy màggal loolu day tegtale ne ñoom day su fekkoonte ni bii nekkoon nañ ñoo xam ne seen bopp rek moo leen itteel kon yëf yi nii mu yombe ci ñun lislaam bi nii mu jàppalee ci ñun ak nii mu leere ci ñun ak alxuraan ji nii mu agsee ci ñun kon loola du yomb
loolu moo tax ñu rafetlu lool ak am yaakaar lool it ci dawra bii ne dana nekk bunt boo xam ne ab jéego lay doon bu ñuy sësale rek ci jéego yu mag ñi nga xam ne jiitu woon nañ fi te fas yéene yeneen jéego tego yi itam. ginnaaw loolu mbooloo mii nga xam ne mooy daara ca kanam di mbooloo moo xam ne dara du seen itte lu dul rek dañoo yëg ne am nañ warugar wu leen war woo xam ne wu diis la ci kaw seeni loos muy participation bu ñu war a joxe ngir luy dëgëral daara ak lu koy jëme ca kanam. loolu moo tax ñoom ñuy ay sëriñ daara yoo xam ne suñu borom yàgg na leen a boole ci ay jataay yu bari ñu dem ba àgg ci seen waxtaan ba dëppoo ci ne nañu jéem a taxawal mbooloo moo xam ne day jéem a dugal loxoom rek ci luy jëmale daara ca kanam. mbooloo mi it ni muy demee mooy nañu fexe ñun weer wu nekk sëriñ daara yi nga xam ne jubu la leen teñ mën a jokkoo ak ñoom ñu jokkoo ak ñoom ba weer bu nekk ñu fexe di daje. su daje booba amee ku ne ci sëriñ daara yooyu yëkkati ci wërsëg wi ko yàlla di wërsëgale tàmbulee ci téeméer ba ca junni lu ca waaye man mu jël ko teg ko. suñ ko defee weer bàyyi ba beneen weer ñu dajewaat defaat lu mel noonu. suñu demee ab diir luy toll ci ñetti weer ñu xool liñ jot a dajale ci xaalis nan la toll ñu seet ci daara yi nga xam ne xam nañu leen muy daara yi ñi bokk ci mbooloo mi ak daara yi ñi ci bokkul. daara yi nga xamante ni bii miinante nañu ak ñoom ñu gëstu xool yan itte mooy ya fa gën a jàmp xoolit ca yan barab la gën a jàmpe mooy yan daara ñoom ñoo ko gën a ittewoo. suñu xamee daara yooyu ñu jël som boobee seet nan lañ koy dugale ca daara jooja. loolu mooy tàmbali bi doonte sax am na yeneen programme yu ñu teg yoo xam ne dem na ba àgg ci ay yoo xam ne bu am ba gënee bari xëy na danañu ko jàllale fii ñu mën koo gis ay tabax ay mbaar wala tabax ay jàngukaay ba ci defar ay daara sax di ko jox ay sëriñ daara yooyu yépp ci ñu naal la te nar ko ci suñu xol. waaye fi ñu tollagun daal mooy saa yuñ toogee diir loolu ñuy dajale saa yuñ ko defee ñetti weer ñu seet liñ dajale lim man ñu seet daara yi nga xam ne miinante nañ ak ñoom ñu seet lañ gën a ittewoo ñu dem yët leen ko. bu boobaa bu ñu koy def it du ñu seet daara yi ku bokk ci mbooloo mi ak daara yi ku ci bokkul ndax mbooloo mi dafa bokk ci sart yi ñu ciy duggee képp ku ciy dugg li ngay participer par weer mooy musaahama bi ngay joxe par weer saa yoo koy joxe da nga koy joxe li wàccillaahi taala waaye du lu ñuy joxe ngir ne bu ëllëgee mën naa am ma gañe ci leneen. lu ci waaye di joxe rek dañ koy joxe ngir yàlla di xaar fay ga sa suñu borom subhanahu wa taala itam. nga xam ne yow mën ngaa bokk ci mbooloo mi di joxe diir bu yàgg waaye su fekkente ni bii gis nañ ñeneen ñu la ko gën a aajowoo sart yi mbooloo mi tëral mooy li ñuy génne waxtu bu nekk ca ñu ko gën a aajowoo lañ koy yóbbu. noonu lañ tàmbalee dox bi weer wu nekk rek ñu dajale seen yooyu saa yuñ toogee diiru ñetti weer seet liñ dajale lam man ñu dugal ko foofa. am na ay jéego yu bari itam jaar nañ ci xëy na dana leer ci kanam waaye mbooloo mi daal aw doxinam noonu la tàmbaleegun. li leen yóbbe loolu itam mooy dañoo dem ba yëg ne daara ci boppam li nga xam ni moom la xeet wi di xaar ci moom ëpp na jàngal xale yi ñu mokkal alxuraan kese. daara li xeet wi di xaar ci ñoom ëpp na jàngal xale yi ñu wattu alxuraan kese. dem na ba àgg walla sax mu romb ñuy xaar ci ñoom ëllëg ñu tabax ay nit yoo xam ne taxawaay bi leen war ci seen wàllu àdduna bi yépp danañu ko xam. li leen war seen diggante ak seen borom yi lépp danañu ko xam. ba yi nga xam ni jullit yi ñi ngi koy aajowoo te mënuñu koo ñàkk te di ko amee ci geneen wet goo xamante ni bii saa yuñ koy am lislaam dana leen teg loxo. maanaam anam ba ñuy jaar ba lijjanti seen aajo yooyu aw yoon la woo xam ne dañuy gis ne lislaam gërëmu ko waaye ñàkk pexe yóbbe na leen ko. loolu junj doy na ci rek ci wàllu faju ni muy amee ci fajukaay yi ci ay anam yu bari surtout ci mbiru jigéen ñi nga xam ne dañoo tollu ay diggante ay mbir la yoo xam ne sëriñ daara yi war nañoo yëg ne
ñi ko war a saafara ñoom la ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne xale yi suñu feree ba fen di am soow ñoom lañ leen di njëkk a jox te waajur yu bari pare nañ pour bàyyee suñ daara xale yi suñ daara yi feej ñi ngi am yoon wuñ leen di jaarale ba baa ñu ciy noppi kon sëriñ daara yi war nañoo jéem a xàll yoon woo xam ne xale yooyu nga xam ne ñoom la ñuy teg ci seen loxo danañ leen tette jaarale leen yor woo xam ne danañu àgg ak ñoom foo xam ne lii ñu wax léegi dana am mooy ñu mën a nekk ñoo xam ne li leen war ci seen mbiri diine danañu ko xam di ko jëfe waaye itam li war te mënul a ñàkk ci li war ab jullit te mënul a ñàkk ci ay ittey addunaam danañ mën a génnee ci daara yi ñoo xamante ni bi ñoom ñooy taxawaay yooyu yëg-yëg boobu ñu am tam yàgg a nekk ci seeni xel ak seeni xalaat ñu di ko waxtaane ñu gis ne rek toog di wax rek fajul dara nit lim man du ko xeeb ndax daanaka kàttanu doomu aadama ci suñu borom la nekk doomu aadama day jéem rek sabab bi def lim man bu ko defee li ci des àggale ba ci suñu borom subhanahu wa taala la nekk loolu moo tax ñoom seen man su tuuti si nga xam ni moom la ñu tàmbalee xeebuñu ko fas yéene rek luñ ciy def mu doon lu sell loo xam ne dañ koy def ngir jëmi suñu borom subhanahu wa taala tey ñaan itam yéene yi nga xam ne am nañ ko lépp ñu xëy suñu borom àggale ñu ci jàmm ak salaam te loolu itam am nañu ci yaakaar lool ndax suñu kilifa gu baax gii fi nekk di Cheikh Mouhamadul Mountakha naal yi mu am jëmale ko ci jàng ak jàngale jàpp nañ ni diir bu néew ci kanam rek lii ñuy jàmbat lépp dana saafarawu ci baaxu maanaam ci ndimbalul taxawaay yi nga xam ne tàmbali na ko moom Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ci barke borom Touba ak ci maanaam participation boo xam ne ñi nga xam ne ñëpp jàng ak jàngale itteel nañ leen ñi ngi koy joxe di ñaan rek dawra bii yàlla na ci suñ borom def barke ba xam-xam yi ñu fi jàngale yëpp mu nekk xam-xam yoo xamante ni bi yu mat lay doon te ànd ak barke di ñaan xam-xam yi nga xam ne jàngale nañ fi yëpp suñ borom def ci barke ba ñi ko yor jariñoo ko jariñu loo xam ne dana kawe seeni njort ginnaaw loolu it am na benn masruuf boo xam ne ñi ngi ko tudde masruuf boo xam ne li ko tax a jóg xëy na ay xalaat la yoo xam ne Serigne Moustapha Diop Ndar yàgg na cee xalaat yàgg na cee dox ay jéego waaye muy loo xam ne rek dañ ko bëgg a gaaral fii ngir sëriñ daara yi nga xam ne ñoo teew ñoom ñëpp ku ci nekk buy dem yóbbaale ko taxawaay ba ko ca war tam man ko itam mu taxawee ko ca loolu mooy suñu kàngami jàngalekati alxuraan yi nga xam ne jaar nañ fi ba jàll ci li ñu mën a fàttaliku muy ñi génn àddina lu yàgg ak ñi génn àdduna bu yàggul ak sax ñi nga xam ne suñu borom mi ngi leen bàyyi ñu nekk ci kaw suuf ba léegi te seeni at romb juróom-ñaar fukki at ñu jéem a dajale maanaam seen dundiin ci daara wala seen dundiin sax seen dundiin lépp rek luñ ci mën a tënk ñu dajale ko def ko ci ab téere su ko defee mu nekk ab royuwaay ñeel ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci seen gannaaw loolu itam ni ñu ko nar a defee xëy na danañu ko gaaral waaye ci junj rek mooy dañoo bëgg bépp sëriñ daara boo xam ne teew na fi wala sax ku fi teewul su xalaat bi agsee ci moom su fekkee am na benn sëriñ daara bu mu xamoon boo xam ne xëy na moo ko jàngal wala woy juróom la wala daal xam na ko xam gu leer ci moom mu jaar su fi jaaree danañ ko jox benn kayit enregistré turam ak numéro téléphone am ak turu sëriñ daara boobu nga xam ni moom la bëgg a bind ci moom su ko defee moom kayit woowu lay yóbbu su demee ba àgg bu dee moom mooy bind wala keneen kuy bind itam ñu bind ci doxiin wala dundiinu sëriñ daara boobu fexe ñu jotaat ci muy mbooloom daara ca kanam jotaat ci su ko defee yooyu nag bu dajee moom lañ bëgg a dajale ginnaaw buñ ko seggee settantal ko dajale ko ci benn téere ndax jàpp nañ ne loolu bu ñu ko defee dana nekk lu amal njariñ ñi yëngutu ci jàng ak jàngale niñ ko bëgg a tàmbalee itam tey dañoo bëggoon a tànn rek luy tolloog fanweeri sëriñ daara su ko defee loolu lépp ñu teel koo bàyyi xel koo ci xam ne daal am na sëriñ daara bu mu xamoon bu génn àddina wala sax koo xam ne mi ngi ci kaw suuf waaye ay atam romb na juróom-ñaar fukki at tam yëg ne xam na ci moom lu mu mën a bind loo xam ne dana jariñ ñay jàng téere boobee mu waajal loolu ba këyit woowu ba agsee ci moom mu mën koo bàyyi xel waaw kon xam naa ñi ngi yemale foofu kàddu yi di jéggalu bu baax a baax tey ñaan suñu borom mu defal ñu tàmbali bismillahi rahmaani rahim te àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin yu sell yu tedd sëriñu daara si niti alquraan yi
soppay téere borom bi subhanahu wa taala ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen balu xaq di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal te may ñu ak mujj gu rafet mbokk yi ñi ngi am mbégte mu rëy sunu xol yoo xam ne mi ngi feeñe ci dajeek kanamu xar kanamu sëriñu daara si nga xam ne ñoom la yàlla dénk téere borom bi subhanahu wa taala ñun ñoo ngi bokkoon ci kenn ci waa bureau bi nga xam ne ñoo doon liggéey ci biir dawra bi diirub ñaari weer yi kon ci turu daara ci kanam waaye ci turu bureau waa dawra bi ñooy jottali ganam yu sell yi nga xam ne daje naa ak ñoom diirub mi ngi déggante ñoom ñaari weer yàlla mu dajeeg ñoom ci ak cofeel ci ak bëggeel waaye itam ci ak bennale suñuy kaddu waaye ci ak sàkku ngërëmal borom bi subhanahu wa taala seen mbokku daara Mouhamadou Bachirou Dieng ñu sarse woon ko liggéey boo xam ne bu woyof la woon ci biir liggéeyub dawra bi tey nag mu bëgg a jottali lenn ci lu aj ci dawra boobu lan moo waraloon daara ca kanam taxawal dawra bi ci njëkk mooy xam ngeen daara ci kanam dafa am naal ci procès mooy ubbi ab centre formation ngir di jàppalante ak seen daara yi yombala leen seenub liggéey ñu ne loolu plan la waaye ak seegul nañu séq ab jéego ngir mën a amal loolu ñu ne fu ñu koy tàmbalee ñu ne nañ ko jéem a amal ci wàllu xarala yu bees kon ngir amal programme boobu ñu tàmbalee ko ci ab dawra waaye tàmbalee ko ci benn tomb mooy turuqu tahfiz alquran alkarim ngir lan ngir yëkkati mustawa ci sëriñ daara si seenum njàng ak seenu xam-xam ak seen diggante alquranu karim ñaareel tomb bi mooy ngir lan ngir bennale sàppes daara ak programme waa daara ngir dëgëral mën a gën a dooleel lislaam ci aw yoon wi mu jaarale doomu jullit ñi ak woote bu sell bi nga xam ne saa su ne mi ngi koy woo mooy lan wallahu yad'u ila daari salaam ñetteelu tomb bi taxoon ñu taxawal dawra bi mooy tabax benn maas goo xam ne dañuy dimbale seen réew ci di jaamu yàlla seen borom subhanahu wa taala di ko wéetal waaye ci di xidmaal seen réew ba mu bokk ci réew yi gën a développé te loolu gisuñu ku ko gën a mën a may ci askan wu Sénégal mooy ñii di yewwoo ci daara ak waa daara ak soppay daara kon ñetti tomb yooyu ñoo waraloon ñu taxawal dawra bi ñetti tomb yooyu nag jural nañu ñetti résultat yoo xam ne ñun waa daara ca kanam gis nañ ko suñu bët résultat bi ci jiitu mooy jariñu nañ bu baax ci boole sunu doole bennale sunuy kaddu kon jariñu nañ ci bu baax a baax tomb bu njëkk bi mooy boole sunu doole bennale sunuy kaddu ngir mën a am xam-xam waaye jariñoo nañ ci biir dawra bi xam-xam boo xam ne ku ne yaa nga toog sa kër dolli kooku wala déet loolu moom ñépp a ko mën a seede waaye jariñoo nañ ci biir liggéeyu dawra bi mooy benn organisation boo xam ne loolu naka jekk moog lislaam ñoo àndoon ba bam taxawee ba léegi kon loolu mooy njariñ lu njëkk li mooy xam-xam bi ak organisation bi te loxol kenn dugg ci loxol waa daara donga loon ay sëriñu daara kese ñoo ko amal ci anam boo xam ne ñépp teg nañ seen bët ñaareel bi mooy jariñu nañ ci kattan ak dajee ci benn place boo xam ne jafe na lool sëriñu daara ji nekk Sénégal dajee ci benn place noonu yàlla may ñu ak cofeel ak mbëggeel suñu biir bëggante akuk ñeewante waaye akuk dimbalante ci yombal ba liggéey bi sotti ba suñ jon yàlla tey kon jariñ nañu ñaar yooyu ñetteel bi ñuy jeexale mooy jariñ nañu danañu jariñ ci li ñuy xaar
mooy sunu masaayix yi sunu sëriñ si nga xam ne ñooy sunuy kilifa ci daara liggéey yàggal liggéey ci toolu alquraanu karim danañu xaar ci ñoom ñu gunge seeni ndaw ñi nga xam ne am nañ taxaw nañ ngir fas yéene xidmal téere borom bi subhanahu wa taala ngir lan ibtiqaa mardatillah kon surafaaw yooyu daara ca kanam ak fu ñu mën a dëkk ci Sénégal tàll nañ leen loxo waaye xaasatan nag li ahli Tuuba ñoom ñooy ñee nekk ci bopp ba kon masaayix yooyu buñ ci doon tànn rek dañ naan am nañ mbégte lool bañ te njëkk dajeeg docteur Mouhamed Moustapha Diop Ndar hafizahullah wa raha mu jàngal ñu turuqu tahfiizul Qur'aanul Karim ngir ñu mën a fees yéene dabaatal ak mottali yitte ju ñu am ci wéyal alquran am ndam kon waa daara ñi ngi tàllal loxo waa daara ci kanam ñi ngi tàllal loxo sëñ daara si yëpp waaye ñi ngi tàllal loxo ti mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay surafaaw ci biir dëkk bi waa ahlul quran ngir fas yéene tabax daara gën a ñoŋ gën a jàkk yàlla ñu ko yàlla defal yàlla ñu yàlla defal barke ak tawfiq lii la ñu amoon ci jot li kàddu waa daara ca kanam waaye ci turu nag ñu doon wax ci turu dawra bi ci njiital al Cheikh Bachir Kane mi nga xam ne moo jiite woon dawra bi waaye ci njiital tim sëriñ Mouhamadou Malick Ndiaye mi nga xam ne moo nekkoon raisu lajnatul i'lan bi waaye tim ak Abdoul Khoudous Sili bi nekk sama loxo ndeyjoor ak alxaaji Malick Diop ma nekk Dakar ak fadilatu oustaz Thierno Mbaj kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy rëcc di leen jéggul nag yéen ñëpp ndax njuumte yu bëri ak coono yi ñu doon teg ak fitna yi ak temps bi ñu doon yàq ci yéen ak njuum tooñ gi ñu doon def ñu ngi leen koy jéggalu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokki jullit yi jàngalekati alquraan yi yaa ahla alquraan yaa ahla allahi wa xaasata ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara bu baax di leen balu xaq bu baax di leen bal xaq bu baax di ñaan suñu boroom mu booleenu bal di leen ndokkeel ci jotaay bu bàgg bi nga xam ne ci jotaay yi yàlla suñu boroom gërëm tagg ko ci la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xadiis ba mu ne wa yatadaarasuunahu baynahum jotaay boo xam ne dañuy waxtaane téere bi bokk di ko nafar moo xam yaxub téere bi la walla moo xam luy tax téere bi dem ca kaw dem ca kanam booba jotaay suñ boroom gërëm na ko ba dana ko tudd fa moom alhamdulilahi kon di leen ndokkeel ci bi ngeen doxee nu ànd di dimbalante ba agsi ci bis bi nga xam ne incha allahu mooy miskul xitaam yàlla na ko suñ boroom nangu yëngu yépp li ci ay wax ak jëf li ci yéene lépp yàlla na ko gërëm te nangu tey nag ñuy waxtaan ci tomb boo xam ne moo mujj ci liggéey bi mu doon axlaaqu muallimi alquraan alkarim jikko yi nga xam ne jàngalekatub alquraan war na ko làmboo muy waxtaan wu yomb ci jàngalekatub alquraan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu ndey Aïcha radiyallahu anha bañ ko laajee ne ko luy jikko yonent bi dafa ne kaana xuluquhu alquraan jikko yonent bi mooy alquraan kon jàngalekatub alquraan ni ma ko waxe woon ci kàddu yee weesu moom muballigh la dafay jottali wooteb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
di jottali li nga xam ne moom la yàlla borom bi wàcce woon ci moom ne ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik yow yonent bi yow sama ndaw li jottali li nga xam ne moom laa wàcc ci yow yonent bi di ko jottali diirub 20 at ak ñett ba mu fi jóge mu wax ne fal yuballigh ash-shaahidu minkum al-ghaa'ib mbir mi ku ci jot ku nekk nanga ko jottali ka ca jotul kon jàngalekatu alxuraan yi ñoom am wërsëgu taxaw wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jottali kàddu yàlla gii nga xam ne moom la wàcce woon ci moom kon ñoom alhamdulillahi ñoom ñooy warasatu nabi sallallahu alayhi wa sallam ñoo doon yonent bi ci jottali wooteem bii nga xam ne mooy alquran karim gannaaw nag yàlla def na nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy jottali woote kooka na nga yóbbulu bu baax ci bagage yi kooka di sallallahu alayhi wa sallam na nga wut yóbbal bu baax ci ay bagage am mooy xam-xam ba ngay wut ca yóbbal bu baax waaye it jikko ja nga wut ca yóbbal bu baax ndax xam-xam bi mooy alquran nga xam ko xam bu wir boo xam ne yey nga ci di ko jottali lépp loo man ci effort loo man ci coono na nga fexe ba téere bi nga xam ko xam goo xam ne danga ko mën a jottali bi ci desit jikko ja ndax da ngay boole di jàngale ak di yare ndax kooku mooy mission ba da ngay jàngale ak di yare kon jikko ji it nga wut ca yóbbal bu baax ndax lu sa yóbbal gën a mat ci xam-xam bi di alquran lu sa yóbbal gën a mat ca wooteem ba jikkoom ja yow sag donn ko di gën a mat di gën a rafet jikko ji it suñu borom boole ko ci benn baat mooy xusnul xuluq jikko ju rafet moom la ko tagge wa innaka la ala xuluqin azim yow day jikko bu rafet bu ne yaa nga ca njobbaxtan la jikko bu rafet bu ne yaa nekk ca njobbaxtan la fa ci gën a kawe kon suñ borom da koo taggi jikko moo tax ki jógit donn ko ci wootem bii na yittewoo jikko bu baax ay jikkoom bari na waaye baatu xusnul xuluq jikko bu rafet man nga ko tas mu génne lu bare bokk na ci rekk ar-rahma waxoon naa ko ci dërs bee weesu ar-rahma dafa bokk ci li gën a feeñ ci lépp lu lislaam di woote lépp lu muy digle lépp lu muy aaye lépp lu muy sàkku dangay fekk melaw rahma di ci feeñ waaw ndax yàlla mi ko wàcce mooy ar-rahmaani rahim moom miñ ko wàcce ci moom borom bi nee na ko yoway raufur rahim kon diggante yàlla suñ borom mi nga xam ne ar-rahmaanu rahim moom la yërmaande joo xam ne fii ci àddina ak fa ñu jëm amul fu mu yem fudul fu ko soob làmb na lépp mu wàcc téereem bii ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko raufur rahim yoway ki fees dell ak ñewant yoway ki fees dell ki yërmande kon diggante boobu ku fiy liggéey yow sa yoon nekkul ci luy niru fitna ak luy niru safaan waxoon naa ko ci dërs bi neewoon naa alquranul karim téeméeri saar ak fukk ak ñeent saar wu ci nekk ba ko borom bi di tàmbali ma ngi ko tàmbalee ca bismillahi arrahmani irrahim bu ko neexoon mu ne bismillah ashakuru sabuur bu ko neexoon mu ne bismillah
alqaabidul baasit ndax lépp ay turuma waaye mu tànn arrahmaanu rahim nga xam ne mooy yërmande ji nga xam ne dafa làmb fii fi àddina daj ko këpp àllaaxira it mu daj ko këpp fu mu ko neex mu yeggale ko fa ma wax ne saar yooyu nga xam ne di fukki téeméeri saar ak fukk ak ñeent bu ci dul suuratu tawba suñ borom ba mu tàmbalee ay waxam ma ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim may wax ne day mel na dafay junju ne saar wii ma leen di jàngal lépp lu ci nekk ci ay atte lu ci nekk ci ay digle lu mu làmboo ci ay tere lu mu làmboo ci ay waaraate lu mu làmboo ci lu mu ay nettali lépp maa ngi ko tër ci yërmande maa ngi ko teg ci kaw yërmande kooku la bismillahi rahmaani rahim di junju saa su nekk ba mu dee suuratu tawba moom xam nañ lu tax bismillahi rahmaani rahim tàmbali wu ko ndax naru ko rahmaanu rahim gi saar woowu du saaru rahmaani rahim ndax li muy woote mooy xeex ak yéefar yi ak fuñ leen mën a fekk fuñ leen fekk nañ leen fa loqar ci duma leen woote ñi nga xam ne day daw jihaad nañ leen jàjj leen gëdd leen ñu génn kër yeeg alal yeeg soxna yeeg bokk yi dem wuju jihaad ñi nga xam ne dañuy fàddu bañ a wuju jihaad mu tëkku leen mere leen ndañ jihaad ak bakkan yi génn ci ay alal muy azaka maanaa yi moo nekk ci suuratu tawba moo tax suuratu tawba suuratul jihaad la jihaad nag munta ànd ak yërmande moo tax moom su boobaa kon nga xam ne alquran boo koy jàngale kon ma wax ne dee ko jàngalee ci fa ko yàlla tàmbalee jàngale te mooy bismillah arrahmani rahim kon jàngalekatub alquran war naa yor melo war rasulullahi yoroon te mooy raufur rahim di ko jàngalee alquran wax naa ko ba tey wax ne arrahmanu allama alquran dégg naa mu wax ne kon arrahmatu hiya allati tuallimu alquran yërmaane mooy jàngale alquran lal unf waaye mettital ak fitna jàngale wala alquran damay wax ne yàlla suñu borom ci boppam bi nga xam ne moo bind lépp te moom lépp sañ-sañam ci jaam bi àgg fu ne moo wàccee téere bi ba mat sëkk mu yónni yonent bi jox ko ne ko ba noppi naan ko laa ikraha fi diin bu ko neexoon moom am na sañ-sañu forcé nit ñépp ñu gëm diine waaye mu ne ko déedéet laa ikraha fi diine jii ma wàcce nga xam ne moom laa gërëmu budul moom woote ci rek waaye bu ci forcé kenn kon yàlla suñu borom day tanazul ci ay aqam illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ki ñu forcé di ko forcé ba mu wax ne weddi naa yàlla wax ko ba noppi suñu borom ne ko nangul naa la ko ndax bi nga koy wax gëmoo ko sa xol ngëm a ci nekk yàlla mi ngi tanazul mi ngi bàyyi ay aqam bu ko neexoon mu wax ne ah gëm naa yàlla moom duma ci maslaa luñ la ci mën a teg waxal ne gëm naa yàlla waaye def julli mi mu dégle nee na booy tukki sax def ko ñaar bu dee ñeenti rakk koor mi mu digle bu fekkee da ngay tukki lu mat 48 kilomètres def ko mën ngaa dog ba bëggay delsi yooyu yëpp yàlla suñ borom day tanazul ci ay aqam kon su boobaa ab jaam war naa nangoo moom it di bàyyi di teggi tànkam ngi fekk si yàlla suñu borom ci ay melokaanam te mooy arrahmaani rahim kon yërmaane mënta ñàkk ci kuy jàngale alquran waaye ba tey mënu cee ñàkk ar rifq ar rahmatu wa rifq leen wutale mooy ar rahma yërmaande dafa yaatu bil kaafa moom bàyyiwul dara bàyyiwul lenn bàyyiwul fenn dafa matale lépp di jikkoy moral joo xam ne dafa matale lépp rifq nag moom li ngay jëfandikoo di ko entretenir li ngay jëfandikoo di ko def la ñu sàkku nga def ci nag rifq rawat na bu dee borom bakkan muy nit wala muy bàyyi ma moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na rifq daana wax ne inna allaha rafiqun yuhibbu rifq yàlla suñ borom ku ñewant la bëgg nooy la bëgg na it waaye di jëfanti ci ak ñewant di jëfante ndànk ànd akuk dal akuk ñewant mu waxoon suñu ndey Aïcha ne ko yaa Aïcha
inna allaha rafiqun yuhibbu rifq yàlla suñu borom ku ñewent la ku bëgg ak rifq la ku bëgg ñewent la wax ne yu'ti ala rifq ma la yu'ti ala al unf looy wute ko ak dal akuk nooy suñ borom dana la ca jox loo xam ne bu doon xët ak fitna du la ko ca jox wax ne it wa yu'ti ala ma siwaahu li muy joxe ci ak ñewent du ko joxe sax ci leneen du dul ak ñewent kon fekkee xale bi da nga koo téye dama waxoon naa ko ne dafa bàyyi famille am ñëw fab sa famille muy daara ci dafa bàyyi baayam ñëw fab la ngay bàyyi mu bàyyi ndeyam ñëw fab la ngay ndeyam su boobaa war ngaa lamboo ci moom yërmande war ngaa lamboo ci moom it ak rifq ak ñewent te it loolu mooy tax mu xemmeem njàng mi mooy tax donga bi bëgg alquran bëgg a toog ci daara ji bëgg leew sëriñ bi nga xam ne yaay rabbani yaa koy yar waaye yaa koy jàngal moo tax rasulullahi waxoon ne allimu wa yassiru wala tuassiru jàngale leen te na ngeen di jàppandal mbir yi di leen yombal mbir yi wala tuassiru te bu leen ko jafeel wa bashiru wala tunaffiru di leen bégal di leen wax luy tax njaboot gi bëgg téere bi njaboot gi jege si xemmeem ko toog fi ñu leen koy xamalee toog fi ñu leen di waajalee wa bashiru bégal leen ba ñu xemmeem wala tunaffiru te bu leen tax ñu foñ ñuy dem teg ci ne wa iza ghadiba ahadukum falyaskut soo demee ba mer dikkale boo demee ba mer dikkale na nga noppi na nga dal li moo la wax kon sëriñ daara bi waxtu wi nga xam ne yaa ngi ci njaboot gi liggéey ci ñoom lay wax ne yassiru wala tuassiru na ngeen jàpp ndalal mbir yi te bu leen ko jafeel bashiru wala tunaffiru bégal leen ba ñu xemmeem te bu leen tax ñu daw ci daara yi wa iza ghadiba ahadukum sooy liggéey ci liggéey bi ba am mer di këllëf fal yaskut na nga noppi te na nga dal ba sa mer giif kooku kon am na solo bi ci des mooy ci ay melokaan mooy as-sabru suñ borom bokk na ci ay melokaan as-sabuur muñkët la moo tax nu muy jëfeek jaam bi toujours day lamboo akuk muñ ak muñam da cay feeñ wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru mu wax ne ñi nga xam ne ñoo nangoo muñ ci sama yoon nangoo dox ci sama yoon te nangoo muñ ma def leen ñuy ay njiit yoo xam ne ñooy jubal nit ñi ma teg leen ci siraatal mustaqim nit ñi di leen tegtaloo di baax di jub di àgg fi man wa ja'alna minhum a'immatan ma def leen ay njiit yahduuna bi amrina ñuy dimbale nit ñi di leen gindi di leen teete waaye nag kañ la ñuy mën a nekk njiit nekk ay a'imma lamma sabaru ba nga xamee nag lamma sabaru ba ñu muñee lañ koy doon kon muñ sart la ci nga mën a doon imaam bi maanaa kon muallimul quraanil karim kuy jàngale téere yàlla bi di ko jot li wuutu ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku imaam la joo xam ne nit ñi dañuy gindiku ci moom kon nag na làmboo charte ba mooy muñ mënu cee ñàkk rawatina gone yi tuuti yi ak seeni melokaan wala mag li nga xam ne sax seen jikko daa rafetul amuñu yar amuñu teggin seen xel taxul mu nite kooku soo bëggee liggéey ci ñoom def ci ñoom fokk nga muñ kon bokk na ci ko jàngalekat muñ mënu cee ñàkk bokk na ci at tadarruj mu xam qaida tadarruj mooy nga tàmbalee ci suuf dox ak moom ndànk-ndànk tàmbalee ci li gën a néew di dox ak moom jëm ci la gën a bari tàmbalee ci li gën a nooy li gën a yomb dox ak moom jëm ci li nga xam ne moom moo gën a jafe kooku lu am solo la loo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam doon na ca yar saxaaba ya loolu dama koy lëkkale ak tarbiya gone bul yittewoo xel mi nga def ci xam-xam rek waaye na nga yittewoo xol bi nga def ci ab yar ndax ab yar mooy lan li xam-xam di jàngale li alquran di jàngale ci mbaax kooku buñ ko firi ci benn baat mooy ab yar kon da nga yittewoo di yar gone gi
waxtu wi nga xam ne yaa ngi yittewoo it ba tey di ko jàngal ibnu umar abdullah ibnu umar day wax ne kunna maa annabii sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu fityaanun xazaawiratun fa taallamna al imaana qabla an nataallama al qur'aana summa taallamna al qur'aana fasdadna bihi imaana ibnu umar bokkoon ci ndaw yi ci saxaaba yi nee na dañu àndoon ak yonent bi nekk ak moom daf ñu daan jàngal imaan laata mu ñuy jàngal alquran imaan mooy pas-pas bu sell ci yàlla xam yàlla ci pas-pas xam ay melokaanam wàcce ko ab wàccuwaayam kooku ci boppam mooy defar ab xol moo yar nit ne dañ daan jàng ci rasulullahi imaan bi maanaa dafa daan yar laata mu ñuy jàngal alquran moo tax bañ dee jàng alquran nag luñ ci jàng lu ne mu dolli nu liimaan kon nañu boole jàngal xale yi waaye nañ leen yar te waxtu nekk nañu ànd ñoom ñaar bu njàng mi doon objectif bi nga xam ne day mel ka ne boo ko amee rek yow sa hëdëf sa jublu ci gone gi am nga ko léeg-léeg may wax ne donga yi dañoo xaw a doy waar nga dem ci daara yoo xam ne daara joo xam ne ñaare donga yi gën a neex xel gën a bari lu muy tari ñooy gën a réew daa di am donga ñaare bi gën a gaaw a tari gën a mën a mokkal ñaare ba wutul mooy gën a réew parce que soo wutul daf lay trompé danaan yow li ñu séq ah moo doon ma tari naa yow it ndeysaan nga kontaan ci tareem boobu gërëm ko ba yenn yi bu ko defee doo ko nangoo gis nga faf ko jëllale moo tax kooku yi ñu wat ndik ku baax a baax kooku day luy trompé la kon tadaruj munta ñàkk te mooy daal nañ yar xale yi yar leen ci jikko yar leen ci jàng ñu ànd ñoom ñaar ëllëgee si biir bu ñu taxawee taxawaay ba mën a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jottule wootem bii damay tënk rek bi ci des mooy al istiqaama ci melokaan yi fokk jàngalekatu alquran mu nekk muy ku am istiqaama mooy nekk ci aw yoon bañ koo wàcc ndax li muy jàngal nit ñi muy wax yàlla ji bañ a wuute ak li muy jëf lima taquluuna ma la tafaaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun borom bi ne lu tax ngeen di wax loo xam ne bu jëf jotee du ngeen ko jëf jàngalekatub alquran téere bi yàlla bi lay jàngale waxi yàlla lay jottuli waxi yàlla li ay ndigal la ak i tere ay waaraate la ak i gindee kon moom ndigal yi na ko bàyyi xel di ko jëfe tere yi na ko bàyyi xel di ko bàyyi ci kanamu dongo yi ñuy gis ndigal yàlla yi na ci góorgóorlu di ko jëfe tere yi na góorgóorlu di ko bàyyi waaraate yi na góorgóorlu di ci waaree gindee yi na góorgóorlu di ci gindee ndax su boobaa jëmmam ci boppam ak comportement am ak waxam ak doxalinam ci donga bi loola mooy yar donga bi te mooy mu ëpp jeexit ci yar ci ay waxi kese naf bàyyi xel ki mu wuutu te mooy saaxibu daawa borom woote bi di muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lay jottulil kon nag waxtu nekk na am istiqaama te mooy na sax ci siraatu mustaqim not ca bakkanam bu baax di dox ca woowa yoon ndigali sëñ borom yi donga yi buñ koy xool di ko fekk ci ndigal ya tere yi suñ borom yi donga yi buñ koy xool duñ ko gis ca tere ya mu ànd ak li ko alquran di waar mu di ca waaru lim koy gindi mu di ci gindee mooy tax su boobaa kàddu ko yàlla gi génn ci moom mu di ko tasaare du wuute ak jëfam yi nga xam ne moom la cëram yi jëf kooku it lu am solo la al ixtisaab munta ñàkk ci jàngalekatu alquran mooy nay liggéey ngir yàlla alquran ci boppam amutug njëg bu mu liggéey mukk ngir koom-koomu àddina bu mu liggéey mukk ngir darajey àddina bu mu liggéey mukk ngir aw tur ci àddina wala pal wala aw tagg na am ixtisaab te mooy di liggéey ngir bëgg tuyaaba yàlla ngir bëgg ngërëmal yàlla ngir bëgg barkeb yàlla nañ ko bàyyi xel bu baax li ngay laaj ci
bu fekkee kuy laaj dara nga bu fekkee ne kuy laaj dara nga li ngay laaj du moom moo lay tax di liggéey lay tax di liggéey mooy dangaa wuutu ku tedd ga sallallahu alayhi wa sallam ci mission bi nga xam ne mooy jottali woote bi kon del jottali woote bi bu fekkee da ngay laaj li ngay laaj bu dikkee def ko foo xam ne ku fa jaar day xam ne kii day moom li muy laaj fii la ko def bu dee luy dundal doo ngay dundal leen ci lii tax ñu set nañu set lii tax ñu am dëkkuwaay baax ni am dëkkuwaay baax luy tax ñu am jàmmi ba mën a jàng nekk ci noflaay na fa am wa hakaza kon bu fekkee da ngay laaj li ngay laaj delloo ko foofu ba ñu xam ne yow li ngay laaj ab jumtuwaay la boo xam ne da nga koy laaj ngir delloo ko ci liggéey bi ngir liggéey bi gën a yomb gën a yemb gën a tegu ci aw yoon gën a assuré gën a am ay résultat bu fekkee ne laajoo dafa am beneen façon booy doxale mooy dañuy liggéey ci ay tool wala ñu yelwaan nit waxtu nekk na nga jiital ixtisaab bu ñu yelwaan mukk ngir nga koomoo ko defi na ay jumtuwaay yoo xam da nga ciy fàggu wërsëg bu ko def mukk buñ dee liggéey ci tool it noonu waxtu nekk na nga bàyyi xel ne li jiitu mooy nañ leen yar te jàngal leen liggéey bi ci boppam dañ koy dolli ko ngir condition yi ñuy jànge gën a mën a yëwén waxtu nekk sa pas-pas na doon al ixtisaab mbooleem melokaan yi ñu fi wax benn bu nekk mën nga koo delloo ci suñuy mag damay wax ne axlaaqiyatul muallim quran karim moom mi ngi ci suñuy mag bu baax a baax a baax ba foo xool gis ci exemple boo xam ne mënees na ci roy sama waajur dafa am ku ñëw ci moom ñu koy wax sëñ Mor Talla Touré ne ko mën di sëñ bi gëj naa fi waaye du dara xanaa rek am kersa dikk te indi lu ma la dara Mor Talla Touré mi ngi dëkk fii ci Sam Yabal rahmatullahi alayhi yal na ko yàlla yërëm faat na bu yàggul sëñ Mor ne ko Mor Talla xanaa xamoo ne man maa leen war a fay yéen ñi jàngalu nun noo leen war a fay ne ko donga yi jàng sax maa leen war a fay ndax ñoo ma yóbbee amatuma jot fenn fu dul ne ci alxuraan di ko jàng ka jàngale ak di ci yare lii nag koo xam ne ki moo la ko may kooka war nga koo sant war nga koo gërëm boo amee fay dee ko fay daana wax ne addinaa ngi nii comme neex métier mu la neex tànn waaye ku ñu waajal ba jullee la ba teg la ci kuusu bàmmeel lu dul jàngale alxuraan su boobaa nga métier woon jàngale moo la ko gënal yooyu pas-pas ak yooyu bëgg koo xam ni ki ne yow waxuñu waa ji na la fay waaye da ngaa jàpp ne yaa ko war a fay mi ngi ci suñu mag ñi ne gàññ man nga ciy tudd téeméer ak lu ko ëpp yoo xam ku ci nekk loolu mooy jikkoom sëñ ma saxiir loo bi ma nettalee lii la am ku ma ne sëñ ma saxiir loo ko lii wax na ko diw ak diw nga xam ne ñoom du sax mbirum nga faynu waaye àgg nañ ci ki dikk te ñu xam ne kii loxoom jotul gannaawam dañu jéem a lijjanti luñ ko jox mu paase ko dellu wala mu def ko yóbbal xam nga ni kii day mi ngi ci ixtisaab dëgg te muy liggéey te yàlla tax tey du ñu retraité luñ màggat seen xol bi du jug mukk ci gone gi ak njàng mi ak yar bi lu ñu màggat amuñu âge de retraite koo ci ne woon kañ nga tàmbalee jàngale da koy lijjanti ba xam kañ la ndax xamul sax kañ la am naa kañ ngay bàyyi jàngale kenn du la tontu kooku kon lu ñu war a roy ci ñoom la ixtisaab te mooy rek mbir mi moom lu la ci mën a fekk ak charte boo ci mën a teg na nga jiital liggéeyal ci yàlla ndax moos liggéey la boo xam ne kenn mënu koo fay lu dul rek yàlla suñu borom bi ci des al adala wala insaaf jàngale ko du alquran na maandu bu baax yemale ñi mu yor bu mu gënale doom ju mu jur wala doomi mbokk ci kaw doomi kenn mukk na ko jombale boppam gone it bu mu gënale kenn ci kaw kenn lu dul ci ay limites yoo xam ne da leen koy wax ba mu leer suñu mag ñu baax ji soo gisee lu bari ci ñoom yori daara te seeni doom dañ leen di joxe ngir lan ngir bëgg maanda googu ci yemale ñi ñu yor mën a am insaaf googu ci sellal seen diggante mën a am ndax doom dafa jege xol ñaare bu la dee jege te saa su ne mu lay jege mook mbooloo moo xam ne juróo leen léegi nga jëf ci moom loo xam ne soo wëttuwul
sentiment njureel ga moom moo wallu si moo tax bokkoon na ci ñoom seeni aada di joxe mu sori ku ci joxe wutit sa jikko mooy nañu yem doom yi nga jur ak yi nga jurul ñoo bokk lu ñuy lekk ñoo bokk lu ñuy naan ñoo bokk fu ñuy tëdd su liggéey jotee ñoo bokk lu ñuy liggéey su noppal jotee ñoo bokk di anam gu ñuy noppaloo daawuñ nangu sax gone gu góor gi ñu koy woo mu wuyoo ci néegi ndeyam woo sa doom gu góor mu wuyoo la ci néegum ndeyam dañ ko daan bañ nga gis buñ la wooyee da ngay daw bu la fekkoon ci kër ga da ngay daw ba sori daal di wuyu nag ngir nëbb nga xam ne li ñuy yekk ci kër gi doo ci lekk li ñuy togg ci kër gi doo ci lekk lépp ngir ak yemale lépp ngir ak yemale ba nga xam ne kenn du yëkkati kenn ci kaw kenn kooku it macha allahu des na ko roy ci ñoom te muy lu am solo ndax yow kat da ngaa woote da ngay li rasulullahi borom bi dana ko woon yónni naa la ci nit ñëpp wa hakaza kon yow jàngale ko tu alxuraan ci ñëpp lañ la yónni nañ ko bàyyi xel baax ku am lu mu joxe di joxe na nga xam ne kooku dañ lay yónni ci moom ka amut lu mu joxe na nga ca yenn loo xam ne li la sa kàttan may ci yóbbaale koo xam ne joxewut te kooku mën la ñàkk yaakaar naa ne dañ lay yónni ci ku nangoo dëkk ci barab bi di jàng dañ lay yónni ci koo xam nangoo fee dëkk day jàng di ñibbi ak condition yu mën a jàng di ñibbi moo xam dimanche ak samedi képp lay ñëw moo xam ay vacances képp lay ñëw moo xam day ñëw bëccëg du ñëw guddi moo xam suba la ñëw du jëm ngoon bu fekkee ne fa nga nekk la nga xam ne moo fay aada parents ya moom la ñu man di ko doxe na nga xam ne yow la ñu yónni ci ñoom na nga leen fekk ci yooya condition jéem a jottule woote bi yàlla waaye bul fab ñenn teg ci kaw ñenn kon su booba rasulullahi mi ñu yónni woon ci ñëpp yow da nga am foo ko wuutu waaye kon am na foo xam ne wuutu woo ko fa kon dañ laa yónni ci ñëpp na nga yemale ñëpp ci xamal ñëpp te yar ñëpp te yéene ñëpp teete ñëpp gindi ñëpp laa biire ñëpp bi des mooy al amaana kóllëre ba tey day dugg ci adaala bi ma waxoon léegi gone yi ay ndénkaan lañu wax naa ne dañoo bàyyi seen famille naturelle jël la yow comme jël sa barab bii comme famille sa daara ji dañoo bàyyi bàyyi jël la ngay bàyyi ñu bàyyi ndey jël la ngay ndey nga nekk seenub jàngalekat nekk seenub yarkat ndénkaan gën la mag koo xam ne dafa dikk fi yow ngir xam lu si yàlla suñ boroom ngir xam lu si téereem bi kañu la dénk ngir mu xam lu téere bi ngir mu yaru ci diineem bi ndénkaan gënta rëy kooku kon kooku waxtu nekk war nga koy dund ci sa xol waxtoom dara bañ cee sànk li ko fi indi saa su nekk di ko ci téye wutal ay programme yu leer teg ko ci te di ko teete di ci sonn te waxtu wu nekk ngay xayma ba xam loo ci am ak loo ci amagut te waxtu wu nekk ngay seet ba xam hëdëf bi tax mu ñëw fi muy jublu gi ba taxam noo def ak àgg ca lu ca des ak lu ca manqué ngay dund lu mel noonu kooku lu am solo la nga taxaw ci seen sécurité bu baax sàmm leen sàmmal seeni yaram bu baax sàmmal seeni jikko bu baax sàmmal seeni xel bu baax sàmmal seeni ruu bu baax ndax ndénkaan gënta rëy nit ku dikk fi yow ne damay jàng si téere bi yàlla bi dama ci yaru si kon kooku na nga ko yëg bu baax te téye ko bu baax loolu fekk nañ ko ci suñu mag ñu baax ñi man gis naa ñoo xam ne doom faatu na seen doomi bopp faatu genn ko rangoñ génnul seeni bët xanaa di muuñ di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un delloo mbir yépp ci yàlla mel na dara xewut seen donga dee seen donga faatu ñu gàddu seen loxo di yuuxu ca kaw di yooy nga xam ne doom ji faatu mooy gën a woyof ci ñoom ndénkaan li nga xam ne moom moo faatu gis naa ko ba tey sëñ Fallou Lo jëwriñu daaray Kokki mi ngi may nett li bis da ko wax sa ci conférence nee na bis dañuy tabax ci daara ji maçon bi ci kaw di tabax
jékki-jékki biir ko wadd daanu ci kaw bopp dong bi la siim foofu dal di faatu. léegi nag ki nga xam ne kii moo yoroon jàngu booba jàngu bi dong bi nee du ko fekk da ko ñu wër ba gis ko ni ko sëñ Fallou ñëwal ma ngay jooy jooy yu metti sëñ Fallou ñëwal mu ne ko defal ndànk xam nga sëñ Fallou bari na kaf defal ndànk yu mu ne ko sëñ Fallou ñëwal mënu maa taxaw daal di yëkkit di jooy daal di lagg sëñ Fallou ne ma topp ko ba ma demee fekk gone gi tëdd muul bi dal ci bopp bi xale bi faatu mu yuuxu xacc moom jëwriñ yi yuuxu xacc ne ko ak a neexoon sama doom ji di dox muul bi dal ci kawam te kii mucc ba dellu kër bàyyam waaw ak a neexoon birig bi dal ci sama bopp doom ji ma suul ko te ndinkaan lii moom jàng ba dellu kër bàyyam te ñoom foofu lañ nekk gis naa fi mbokk ci ndaw ñi juróomi aw turam koo xam ne dongaam bu nangoo jàng di am ay résultat faf mu am doom tudde ko faf fii ci ndaw ñi maanaam alhamdulilahi lu fi mag ñi bàyyi man gis naa ko ci ndaw ñi lu fi mag ñi bàyyi ci jikko ak bëgg téere bi ak nangu cee sonn gis naa ko ci ndaw ñi daanu nag xalan ko dajul fépp waaye am na ñoo xam alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi ndénkaande bu baax di ko sàmm sacrifié nga xam ne yow daanaka sa mbégtem àddina sab jaxasoo sa dem ak dikk aaju yépp xaw nga koo lem ngir sa liggéey bii mu di la gis bëccëg di la gis guddi yàq say nelaw yàq saw ñam yàq say xalaat lu dara lu dul rek nañu jàng njàng mi na set leen fi indi nañ ko am nit ñi bi seen kër bàyyi lii mi ngi ci terrain bi kon amaana ci boppam xifzul amaana sàmm ndénkaan alhamdulilah feeñ na ci it ci mag ñu baax ñi kon daal su ma dikkaatee wax tomb yii ne ar rahmatu mooy muñ ar rifqu mooy ñewent ar rahmatu yërmande ar rifqu ñewent asabru muñ a tadarruju xam nooy yóbboo gone gi jële ko ci suuf yóbbu ko ci kaw al ixtisaabu te mooy wut tuyaaba jiital ko al istiqaama sax ci siraatal mustaqim al amaanatu am kóllëre di ko sàmm am adaala ak insaaf maandoog sellal yi ay jikko la yoo xam ne mënta ñàkk ci jàngalekatu alquran karim jàpp naa yi bu dajee ci moom yi des yëpp mën naa dikk incha allah yi des rek mën naa fekk si yii kon maa ngi taxawlu foofu waxtu wi xaw naa xat di jéggalu bu baax waññi ko di jaajëfal daara ca kanam di ay ndaw yoo xam ndaw yu takku la ñu bëgg lu baax di ko yóotu di ci dox di ci wax di ci def seen alal seen temps ngir amal dawra bi yàlla na yàlla gërëm seen liggéey bi def ci barke te yombal seeni yoon te saa su nekk tawfiqam ànd ak ñoom ñu tege ca yoon wa mu bokk ci ñi nga xam ne suñu borom sàkk na leen ngir téere bi dem ci kaw dem ci kanam aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh daw si leen gaaw ngeen abonné ci site bi ngeen taamu di Siweul TV waaye bu leen fàtte mukk bës kolos bi ngir ngeen di mën di jot suñuy programme foo leen mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew